baara ku xamoon li ma xam teg Bamba fa ko yàlla teg ki gis lii Serigne Touba am ci àdduna ba tax nga ne yàlla fay na Serigne Touba desa ngaa xamuk fay dinaa la ko misaal ci jigéen bu fóotee bay fete laytiis mooy lii ngeen gis waaye sumb ba ak la ca biir sumb ba moom yomal xiyaam la nu koy gis Serigne Touba jàppe wuñ ko yàlla Serigne Touba jàppe wuñ ko yonente bi waaye fa mu nekk suñu xol nag wéet na fa mënuñu ci dara yàllaa ko jox ne su mbindee dul woon ak daam farata du fi dox ba sunna di fi raam rasul bi soxna jaare di dem kër ne woon na du ma fi indi yonent waaye dinaa fi indi koo xam ni lépp lu mu wax yonent du ko dindi ku jërëjëf Serigne Touba di déranger dund moo la dul arrangé ndax boo demoon ba wéet sax di nga xalaat ne fi nga toog kenn waxu ko bu boobaa sa xel nga xalaat jërëjëf Serigne Touba te sa xel mi ngi sa biir jëm baara wax ju ñaaw lu bon la te neexu fee jëlee kaw suuf ak ni muy yaatoo làmmiñ tax na nit xajatu fi na wax ju ñaaw ju ñu teg ci ab deram tax ba tëlatul boppam te di ci lalu hôpital yi bala ngaa mën a waat ni réyuloo nit baal ban àtte la ba waxoo nit wax ju ñaaw jam ko ci ab xolam ba mënatul xajoo ak nit ñi nit a ngi dee di dox ngir kàddu gu ñaaw gën ko wax tax dundam safatul xorom wax fetalu tëgg la dina rate dina rax wax nga nit loo fàtte te saa yu xëyee di màgg ci ab xolam te da koo dund gu neex yaa war a wax ak yaa mën a wax ak yaa fi sës faawu nga wax bu mu la tax a wax loo xamul baa ngay wax nit ku luy yàq ak dundam wax dinañ ko digloo teeg di ko digloo déglu di ko digloo dégg